fekk sa maam mu di la jàngal nag ki nga doon. Amidia guddi yi ñu toll xale boo bi ñëwee ci kër gi boo ñëwee njaboot gu sew la fi bàyyi. muy jigéen bi toll ci di liggéey di wuti indi jox njabootam. waaye toll ci njaboot goo xamante ne seen psychologie rek njàng mi ñuy jàng ñu soxla yaay. seen psychologie dund bi ñuy dund ak âge de puberté adolescence bi ñu toll dañu soxla caractère u yaay dañu soxla comme nen ni ko ginaar bi boofe ba mu mën a toj nekk cuuj nit laata muy majeur bu juddoo ba muy am 18 ans day nen la rek bu ñuy boof boo ko bàyyee rek mu yàqu da nga koy boof ginaar da ngay gis mu boof jublu nii ba mu yàgg mu wëlbati ko boof jublu ne moo xam li muy def noonu la njaboot mel soo xoolee sax 18 ans mooy nit ki ci lay majeur boo jëloon turu yàlla bi nga xam ne moo tolloog 18 mooy tudd xayu mooy dund ne turu yàlla bi ñuy wax alxayu muy dund soo ko xaddoon daf lay jox 18 kon day mel ni nit tant que amul 18 ans sax bokkul ci àdduna bi mënul pelent mënul jaay dara mënul jënd dara bokkul donc moom dafa moom dundam dafa am ñoo xam ne dañuy bokk ci biir dund gi te ñooñu maa ngi leen njëkk a gis keroog bi ñu ñëwee ci marché bi ñu taxawal leen ci kaw man loolu moo ma gën a choqué sax ci Amidia mi ñu jàpp parce que mag la xëy na mën naa lijjanti boppam te kaso ñun ñi fa demul ñooy émotionné rek mais ñoom Assane mii ko miin faalewuñu ko voilà kon nag ñun dañ fay ñëw en tant que mbokk jullit ñëw fi en tant que mbokk sénégalais mais ñëw fi en tant que liñ ñu gis ñu koy def ci télé ak ci internet muy Facebook Assane Diouf di ko def xoroy si mii di ko def man mii ma dëkk ci bu mu xataab mii dëkk ci ak ñeneen ñi nga xam ne yàlla nattoowu leen xëy na ñuy génn di yor micro mais fu ñu mës a woote dañuy sol seen dàll ànd ak ñoom ñu bàyyi Cheikh Diop ak ñoom bàyyi Bare du Xudóos ak yaayu Fatima ak ñëpp li ñu nekk maanaam loolu lii benn la ci rek mooy lee wax la lii jëmm la mooy sol suñu dàll ñëw ba ci kër koo xam ne dañ koo teg loxo te mu wóor ñu mën a waat ne liñ koy waxal du dëgg ñi ko téye mu mën a waat ne liñ koy waxal du dëgg téyewuñu ko lu dul ñun dañoo nekk ci nguur bëgguñu kuy xool suñu nguur gi bët boo xam ne neexuñu képp ku ko def dangaa danga ñoo soxoree danga ñoo añaanee danga ñoo bañ ci loolu lañ jëm te loolu nag dóorante ak fayu rek lay jur loolu moo tax dóorante yi ak fayu yi ngay dégg ci ensemble lay beeg di ko dégg fépp noonu rek la demee tey jii nag bi Assane bi may gis Assane man di ko proposé ne ko dama bëgg dem géejawaay seeti njabootu Amidia te sañu maa dugg géejawaay te dégg naa yéen a dend parce que kër Assane ak fii sax dañ ko dox dugguñu ko oto yéen a dend kon mënuñu faa ñëw di fa def dara tant que jaaruñu ci yow mu kontaan sawar ci ne ma jàppal jour ma ne ko jàppal jour après mu ne ma jàppal jour ma jàpp jour bi ñu koy jàpp xamuñu woon ne bis naka tey jii lii nekk actualité Sénégal mooy violence faite aux femmes jigéen ñi nga xam ne dañoo tudd ay féministe nekk ci réew mi ñoom nee nañ dañuy xeexal jigéen féministe wala boog féministe sax waaw féministe waaye ñoom ay femme rek la ñuy def noonu kon waaw ay féministe lañ quoi féministe ay femme la ñuy def ñooñu nag di waxal jigéen di jooy nekk ci télé yi di coow jigéen benn jigéen a ngi ñii ñu toogal kii toog ñu jigéen la ay jigéen a ngi nii ci biti yu war a jàngi xale yu ndaw nekk âge de adolescence soxla seen yaay xam nañ ne seen yaay tuxul naanul sàccul fenul tooñul état deful dara lu mu warta def liggéeyam rek ci la nekk ku nekk nag am nga sañ-sañu am position parti politique comme ni ko Thérèse Diouf Faye mën a tooge ba mu yàgg mu xam ne Macky Sall da koo neex mu dem bokk ci parti Macky Sall di ko défendre ba tey jii mu jël ay poste di liggéeyal jàpp na ne ci lim jàpp mooy mi ngi liggéeyal réew mi à travers ànd gi mu doon ànd ak Macky Sall xalaatam boobu nag na jàpp ne du ko fi njëkke waaw du ko fi njëkke frère mooy nuyoo noonu du ko njëkke ci réew mi te du ko fi mujje ñun ñii lii ñuy wax bu ëllëgee dinañ dee bañ fàtte ñu ay nit toog di xeex lii ñuy xeex àdduna noonu la loolu nag
kon damay lancer appel rek femmes yi Sénégal yii nga xam ne ñoom dañoo jàpp ne nekk femme mooy bokk ci APR moo xam loo ca mën a doon daal bu ñu la tooñee yow femme nga dañ laa war a xeexal waaye looy wax ba bokkoo APR rawatina kii ma déggoon ñu ne ci partem la Amidia bokk muy Ousmane Sonko nga xam ne dafa mel ne ànd ak moom crime la bu ñu la bëggee xas sax dañuy wax non yow Pastef nga bokk voilà dafa mel ni dañ ko bëgg a jël transformé ko def ko muy crime loolu nag jigéen jii daf ci nekk victime maa ngi woo ministre de la femme mu geesu njabootu Amidia di woo bépp jigéen boo xam ne da ngay bàkku di woote ne jigéen fu ñu ko mën a néewale doole jigéen fu ñu ko mën a néewale doole rek dañ koy xeexal ñooñu nag dama leen di wax ne jigéen ji néewal nañ ko doole ci transfertu xaalis boo xam ne ñun ñëpp kenn ku nekk kon yaa ngi ci kaso bi parce que tey jii ku nekk xëy nga transféré xaalis ki nga transféré xamoo fu mu ko jëme xamoo lu mu koy doyee da ngeen war a transféré te nga transféré kon ku mu neexoon ñu ne la yow diw yaa ko transféré xaalis ñu ne waaw ñu ne ah moom kat dañ koo jàpp kon ñun ñi ñëpp ñu ngi ci kaso yi li mu def ci lañ yendu ñun moo tax Orange Money ne fi moo tax Wave ne fi moo tax KP ne fi moo tax ñëpp nekk pour dañuy transféré xaalis te loolu ak jigéen sax bu nekkul woon koo xam ne dafa nekk nitu social xëy na du bu doon yónnente xaalis sax mën naa bañ a yónnente ak ay xale góor yoo xamante ne xëy na bëgg Sénégal rek moo leen boole kon yéen ñiy xeex violence des femmes lii mooy violence fekk la sa biir kër jàpp la yeew la yóbbu la làq la sa njaboot te nga mën a waat ne bis bu taxawee ci kanamu juge daf koy wax defoo dara loolu ku nekk mën na ko war amul benn juge ci Sénégal bu ñemee taxaw jàkkaarloo ak Amidia di ko àtte di ko teg dara parce que xam nga ni kii deful dara comme nag yéen da ngeen di cooyal femme da ngeen di yuuxul femme a ngi nii boo xam ne tooñ nañ ko ñu ngi leen ci woo yéen ñëpp Marième Faye Sall waxal ak sëriñ bi comme moom sëriñ la léegi na bàyyi njabootu jàmbur gi mu téye ay baay ay yaay ay nijaay rek la jàpp tëj ci kaso bi ba noppi tëdd këram di reer di xaqataay loolu na ci bàyyi xel bii ñu toog tey nag jataay bi firnde la ci ndax yéen a wax ne Sénégal dafa am ñuy violation jëmee ko ci femmes yi état Sénégal nag kon mi ngi def violation di ko jëmale ci femmes yi ndax kii ñu toogal fii tey dañ ko teg violation ci bépp côté ñu ngi woo Sénégal mu teg bët ci loolu dégg nga ñi ngi woo tamit képp koo xamante ne am nga kàddu moo xam Alioune Tine moo xam kum mën a doon ci Sénégal koo xam ne am nga yëg-yëgu xol xam nga ne lii metti la way jure ngi nii toog ay sëtama ngi nee toog mu jàkkaarloo ak ñoom te wóor na ko ne bu fekkoon te ne wóor na ko ne doomam moo tooñ lu oyof tooy lay doon ndax ku tooñ fayu ab yonantu sax bu la leboon bor dana la ko fay wala boo ko poñee yàlla du la wax dara ndax moo la leb dégg nga kon boo tooñoon ñu tëj la kooku amul problème ndax yaa tooñ waaye tooñoo ba noppi ñu yëkkati kaso teg la ko loolu dafa metti kon ñu ngi woowaat Macky Sall di woo ñëpp ñu am kàddu daal ñu bàyyi xel Amidia yi di wax nag li ñu fi indi tey addiye la lii mi ngi toll ci 200 000 francs waaw mu jógee rek ci ñun ñëpp macha allah ñu dajalaatu ko indi ko ndax amaana jàngu xale yi jot na man amaana xam naa ne di ngeen ko soxla parce que Sénégal moom ku fi nekk rek soxla nga ko rawatina nag koo xam ne dafa am maanaam dangaa nekk ci ay loxo mënatoo doxal sa bopp mënatoo fàggul sa bopp lii nag boo gisee ñu andi ko nii te fesal ko nii mooy ñu bëri dañuy jël seen bët rek ak seen yërmande yëpp jëmale ko ci ki nekk ca kaso fàtte ñi nga xam ne ñoom lañ bàyyi ñoom itam kër gi mujj na soppaliku kaso ndax liñ xamoon liñ manoon liñ miinoon mënatuñu ko kon ñooñu tamit dañoo nekk ci kaso ñu ñëw def jëf ji indaale caméra yi ñu indaale liñ ci jublu nag du ndamu ci du bàkku ci ndax yaakaar naa 200 000 moom jëf mën na koo gën a rëy waaye dañoo bëgg rek may xelloo sénégalais yi pour ñu xool ku mel ne Amidia yi ak ñi mel ne moom ak Amidia yi ku mën
nga fexe def yitte ba am numéro njabootam loo man nga jàppale ko loolu rek lañ ci jublu man ak du luñ sàkku sax waaw du luñ sàkku sax diis na ci ñun itam sax tudd gi ñuy tudd lim bi diis na ci ñun génn gi ñu koy génn ci ay caméra waaye nag dañoo bëgg mu nekk lu siiw ndax Serigne Saliou Mbacke da daa wax ne bu nit defee lu baax na ngeen ko wax ndax bu pàkk maanaam mooy gétt dañuy yeew mu ne géttu jàmbaar ak géttu yambaar bu ñu yemee léegi jàmbaar toqi bàyyi Sëñ Babacar Si laajoon nañ ko luy jeng mu ne fekk ki gën te baax nga fexe di ko jéem a yemaleeg ñi baaxul mu ne loolu mooy fekk jàmbaar nga di ko jéem a yemaleeg yaafus loolooy jeng kon lii ñu def dañu exemple rek lañ bëgg tiire ci leçon Sénégal yëpp ñu bàyyi xel njabooti ñu nekk ci kaso bi muy Cheikh Omar Diagne muy Pape Alé Niang muy Abdou Karim Gueye xorom xaq muy ñëpp ba ci Ousmane Kabiline Diatta Papito Kara Ousmane Diagne ak Ndonga Diop ak képp koo xam ne rek nguuru Macky Sall gii daf laa teg loxo noot la te defoo dara comme ci mën a doon koo ci mën a jàppale nga jël sa téléphone nga woote nga jàppale loolu rek moom moo tax ñu ñëw toog ndax bu ñu neexoon sax toog fi ñu toog yónnee ko Wave ngeen jot ci waaw parce que loolu lu koy dëggal am nañ ci firnde ci yoo xam ne dund nañ ko jarul caméra yi di ma jël waaw am na ay nit yoo xam ne démb rek jot naa 30 000 yi Habib Kane yónnee ma ko seen groupe bi ñu formé ku nekk loo am da nga ciy def loo am da nga ciy def bu ko defee 17 détenus yëpp ku ne ñu dem sa kër yónnee la 30 000 di ko jàppalee famille bi waaw moom chaque mois noonu rek seen groupe bi ku nekk loo am rek da ngay indi ñu dajale ko bu njëkk 35 000 lay indi woon bii passé 30 000 weer bi 30 000 parce que nee na li détenu yi yokk moo tax somme bi wàññeeku ndax ñu ngi gën a jàpp rek waaw détenu yi léegi egg na 17 xaw ma 18. waaw góor bëgg nañ de. nga sànni ci ay kàddu rek. yan bi lu mu diis tey woyofal ngeen ko. ndax nemmee ko bi fu ne laay jot coup de téléphone bitim réew ku ne daf may woo di ma masawu ñoo xam ne mosuma leen a xam. ñu may woo di ma masawu. amit seq nañu teraanga nangam amit nangam am na ci koo xam ne bitim réew la nekk nee na ba mu fa jaaxle. nee na ami daf koo jàppale. te nekk bitim réew am fa tolo gëj a liggéey sonn moom avant muy bokk Pastef tamit ci loolu la mës a nekk ci social. kon bii boo fi duggoon tey laajte yu bëri tey jii. waaw lekk nañu ndajoor. parce que moom yooyu la mës di dox social gis ku jaaxle mu jàppale la noonu la mës a mel tey mu bokk Pastef am ñoo xam ne dañu am difficulté. te Pastef ku nekk xam na ni muy doxee daal les patriotes bu Ousmane Sonko amee meeting sax tu leen jox dërëm ñoom ñooy cotiser jënd seen déguisement investiru ba meeting ba dox duñu laaj Ousmane Sonko dara moom mosul toog ak Ousmane Sonko mosul xam man maa bokkoon ak Ousmane Sonko service bi ma nekkee impôt domaine Parcelles man maa ko xam nekk ak moom xam jikkoom xam jubam xam maandu teem kenn mënul taxaw ni Ousmane Sonko day lekk gerte service bi yépp ko seede jubam ragal yàlla du lekk gerte bi ñu bëggee dugg ci parti bi it bañ ma ko waxee ma ne daa kooku de man de ku ma xam-xam ne Ablaye Wade la waaye kooku de bu ngeen nee da ngeen ko bëgg a jàppale dama leen di wax jikkoom ku juba ngi noonu ku dëggoo ngoongu noonu la ci xale yi duggi ba gis Ousmane Sonko mu jox ma numéro ma jox ko xale yi ñu jokkoo ak moom dès le départ lañ ci bokk ndax li ma xam ci moom it moom rek laay wax waaw dafa jub keroog bi waa Sen TV bi taxawee ci jàpp bu bees ba ma wax ca la ma ca wax ñu ne ma ah yow de doy nga waa ci jàpp sa doom nga waroon jaaxle saalit ngay témoigner li Ousmane Sonko ma ne ko parce que yàlla dëgg la bëgg ñu ne ma yow loo yaakaar politicien wala sëriñ si wala yooyu ma leen yaakaaruma kenn yàlla rek laa yaakaar fee mu nekk nii moo ko fa denc bu nattu bi ma tee rek génn te jiitu na juddoo waaw loolu tamit aussi sa génn temps yee ba ñuy piraté sama téléphone mu mel ni damay jokkoo ak ndóo sama rakku ami bi nekk Malika Plage di wax ay wax yu doy waar yuy xaw a xajamal institution yi dama dem cybercriminalité porte plainte
man leen duñ jàpp sama doom ñu nekk ci problème yooyu ñu piraté sama téléphone kon dinaa leen ko signalé woon leen message yëpp man leen yónneewuma ko Ndoof tam yónneewuma message dañoo piraté sama téléphone loolu mooy gën laa bëgg a dugal ñoom tamit ñu la def mention beeg yëpp ñu ma bu soobee yàlla sa téléphone bi ci duggati dinañ ko xam loo gisati na nga ñëw waaw yooyu daal lañ fi jot a dund te itam di ko muñ di nangu natt bi rek ndax ngir yàlla waaw te woyof na nag ndax yéen seen taxawaay moom musul leen a toqi benn yoon patriote yi musul ñoo toqi gis bu ne yéen a ngi ciy jàpp kon nag yéen bi du mu dis moom woyofal ngeen ko ndax da ngeen ko bokk ak man bokk ak njaboot gi yëpp kon nag ñu ngi leen di sant di leen gërëm di leen ñaanal yàlla mucc ak mucc la yow yaay yaayam nan la nekkee ci kaso bi yan nouvelle man maag yaayam ñoo bokk ndey ak baay waaw léegi nag yaayam may ma ay doomam jël genn wàll doomam yi may ma leen comme ami tey jii man aw ma doom te am itam amul doom mais dafa jël ñetti doomu sëram yi yor leen fu muy dem ñooy ànd moo tax waa Pastef bi yëpp xam nañu ñooñu waaw parce que même bu fi borom këram nekkul ñoo koy wéttali waaw ñu ñemee njaboot lool di ci sonn fee mu nekk sax ci kaso bi loolu ba ñu leen di inscrire léppam seen lépp moom moo ko def seen lépp moo ko def ñemee njabootam ak njabootu jàmbur yëpp lay sonn yàllaa ko bindee noonu kon nag ñun du ñu mën dugul daal sant yàlla feebar mu dem jaar fa seet ko ñëw yéeg ci kaw jékki-jékki mu wàcc ni ma ah tataakat nii nee na dañ may yóbbu ma ne ko fuñ la jëme daa xaw ma de ma laaj leen convocation wala mandat d'amener ñu ne ma ki ko woo daal soxlawul yooyu juge ko kon dañ koy yóbbu keroog waa kon yëpp ñëw du dem ba ñu ni ñoom dañuy woo renfort ma xam ne suñu wooyee renfort nañu yóbbaale doomu jàmbur yi ma ne ko du yàlla neen la kañ dem ma ànd ak moom ba central mu ñu leen du ma wax te sama avocat teewu suñu avocat famille bi ñëw Pastef yebal ñaari avocat ñu ne kon léegi guddi na dem leen ba suba noonu lañ koy valsé loo mardi lañ ko jàpp mercredi jeudi vendredi ñi dafay rab affaire bi daal nii la demee ne ko terroriste nga na ngay jot ay fonds yu jote bitim réew bëgg a taal réew waaw mais wax nañ fonds yi ñaata la wala fan lañ ko gisee mu ngi man kay gisuma foofu man waaw bi xam nga comme ni ma la wax Pastef ni muy doxee rek bi affaire bi am man Ahmed Aïdara ak Khadija Mayekor ñoo ngi ci kaw oto Ahmed di campagne ñu wooñu te moom dafa décidé woon pour ñëw foofu Khadija Mayekor moo ma ko dee man sama nopp ne ma dañu jàpp suñu benn membre Pastef man miinu ma woon am bu baax sax xam nga ma ne ko kan la mu ne ma Amidia ma ne ko mais lan la def mu ne xamaguñu xam nga après man ci laa ne mais ne leen ko bu mu wax dara bu fekkee ne dañ ñëw jël si ko noonu rek bu mu wax dara Khadija Mayekor xam nga ne noonu la ñuy def après ñoom ñu wootante téléphone xam nga woo avocat yi pour ñu dem boobu ñu ngi ci diggu campagne bi xam nga loolu kese la du leneen ami deful dara lu mu def rek lu mu def ak lu ñu wax ñun ñëpp xam nañu ko ay kàcc la amul dara lu mu def Assane Diouf du terroriste Amidia du force spéciale Ousmane Tounkara du terroriste keneen noonu dañu li sëñ Bara wax rek la dañoo nekk nguur goo xamante ni képp koo xamante ni yaa ngi wax lu leen neexul dinañu fexe ba wut lu ñu teg ci sa der barki Serigne Touba loolu kese la jaay doole kese la xam nga mais deful dara parce que boobu ñëw ci diggu campagne bi te boobu fii secteur ami dafa am doole fii xam nga li ma la parce que day def social xam nga man maa gëstul sama bopp yaa ngi dégg li ma la ba pare bokk Pastef ba pare am na nu mu doon demee buñ ko téewul tey jii député lay nekk wala dara te baatam boobu neexu leen loolu rek moo tax ñu teel ko arrêté comme ni ñu bëgg a def Ousmane Sonko doo nekk candidat jeex na tàkk mais leneen lu ñu wax ay fen la dafa leer naññ dara du ci dëgg xam nga parce que boobu fii nii Yewwi Askan Wi campagne bi xoolal amul wax kiñ fi teg ñoom ba tey jii benn meeting la def benn meeting amul fitu génn Guédiawaye di campagne xale yeeg ko wax Alioune Sall fii doo fi campagne
loolu dafa leer. benn meeting la fi def amul benn photo booy gis wala vidéo ci télé nga nekk bu ñu wane Aliou Sall mu campagne wala mu dem ci ay nit wax loolu moo tax ñu doon jàpp nit ñi benn par benn. looloo tax sax man ami moo gën a tax sax ma toog xam nga dellu ginnaaw ne comme ñii ku sëqat ñu jàpp la xam nga te campagne élection yaa ngi ñëw waaye ma def recul rek. taxaw xaar leen nga xam ne combat baa ngi ñëw mais deful dara. parce que Serigne Fall deful dara procureur bu wax ne dafa def dara waxoo dëgg. enquêteur bu ko wax waxoo dëgg. parce que ñi def enquête bi xam nañu leen. man mii sosal nañ ma téye ma kaso 8 mois 8 mois ma dem jàkkaarloog juge bi. musuñu nangoo jël sama dossier heure bu avocat yi demee ñu naan tey suba. yaa ngi dégg bi ma demee ba taxaw comme ni Pape Alé def nii ne damay def grève de faim xam nga directeur prison bi ci boppam moo ne loolu arrangé wu ko ñëw première semaine bi wax ak man. wala ma bàyyi ko ba mu dem ma déclenché sama grève de faim xam nga samedi laa ko déclenché moom bi mu ñëwee lundi bi non dimanche la fa ñëw sax dimanche garde yëpp dañoo tiit dañoo daw dem solo ji parce que xam dimanche dañuy summeeku kii garde yi daw dem solo maa ngi ci cour bi xam nga ma ne waaye ñii lu ñu def nii directeur bi ex ni ma Assane Diouf grève de faim samedi dimanche réseaux sociaux yëpp nekk ci non Bassirou Gueye altine fajar ma fajar ko ci même altine boobu lañ jël sama dossier jox ma date jugement loolu mooy lan ma dem jàkkaarloog juge bi 8 mois après 3 mois lañ ma tëj 3 mois. c'est bien. dafa ne loolu bu doon dëkk bu normal 5 mois yooyu ma nekk ci àll bi. xam nga li ma la wax. dinañ ma bàyyi ma dem ak moom noonu. xam nga loolu moo lay wan ne ami deful dara. musul def dara ñoo moom a dëkk fii amul ku ma fi enquêtul ñi mu bokkal koñ ay samay xarit ay ñoom kase sikk mu naanaat ñëpp koo wax dañuy wax ne non kooku da dul wax sax xam nga bay nekk ay force spéciale sociale nag ñun ñëpp a koy def ba pare Pastef social moo ko taxawal voilà ñëpp xam nañu loolu man mii ci début bi Ousmane Sonko di doog comment man maa njëkk a jóg fii ne leen bu ñu kenn rey xam nga li ma la mais sama ay xarit ba ci maam Thierno Ndiaye mii moo ne ma Assane demal nga def ay enquête yaa ngi doog a egg Sénégal bul xam nga dugg ci waxu politiciens yi te boobu benn avocat bu ma tuddee ONAS moo ma topp non kii njublang la nangam lu nekk mu wax ko xam nga ma génn commencé dal ci kawam xoolal ñii ñëpp woo ma ne ma gëstu bi xoolal sama dàll laa sol fu ngeen gis Ousmane du ngeen may gis directement laa dem ci moom toog di def samay enquête ay ñoom grand mbay si la ñu mu nekkaloon impôt et domaine te pare keroog bi ñu ñëwee fii moment mi ngi taxaw maa ngi taxaw fii mu toog maire bi toog xam nga ñuy waxtaan nga wax seedeel ko li nga koy seedeel loolu rek dafa doy kenn joxul kenn dara comprendre nga li ma la léegi nag gars yi nanguwuñu loolu nanguwuñu tamit képp ku ànd ak moom ci loolu man mii lu nekk dégg naa ko ay dañ koy yóbbu vaar rek ma ne leen ok lu leen neexal leen ko maa fenoon tey maa taxaw ne fen naa waaye maa ànd ak moom ci dëgg. yaa na tàkk. salaamaaleykum wa rahmatullah. soxna si ñu ngi lay ziar. ñu ngi jéggalu si guddee bi. waaye yéen bi def naa ni jiitu nañu fi. balaa jëmm ji di fi ñëw. waaw tey nag suñuy tànk ñun ñëpp. amaana sax kilifa yi bu ñu waxee man damay noppi parce que samay mag lañ. waaye dañu toll foo xamante ne. Je pense que la communication elle est la clé de tout. C'est-à-dire wax dafa jot parce que amaana nit mi ngi toog foo xamante ne xëy na mi ngi ci réer waaye wax mën na egg foo xamante ne ci moom ba dina ko gindi donc tey jii lii nga xamante ne mooy tiis bi wàcc ci seen kër ba benn ci seeni membre bi nga xamante ne sa doom la muy ami te nekk suñu sœur ñun ñu bokk benn parti bi muy Pastef waaye ñu bokk Sénégal te gën naa ni Sénégal moo jiitu parce que Pastef dafay représenter Sénégal donc te li muy xeex da koy xeex pas pour ay nit mais pour nit ñi nga xamante ne ñoo dëkk ci biir Sénégal doon ay Sénégalais donc tey jii ñun suñu obligation la waaye suñu rôle la en tant que être humain ñu ñëw massawu leen ci coono boobu waaye ñëw épauler leen si jafe-jafe yi nga xamante ne moom ngeen di dund ci demam ndax ci lii ma dégg fii nii ñëpp xam nañ ni ami ku doon dimbali waate la te nag yàlla moom kenn gënu ko juste sooy dimbali na la leer ni moom it dina la dimbali te gëm naa ni tey Cheikh Bara
ak ñëpp ñi fi nekk ni geste bi ñu def nii geste bu rëy la macha allah ndax boo demee ba am njaboot nga xalaat ni am na ku am njaboot waaye caabu fiit na ko ginnaaw bàyyi na fa njabootam yow nga ñeemanteel leen ba ne da ngay dem wallu njaboot yal na leen yàlla fay njaboot waaw te grand Assane mii nga xamante ne bokk na si ñi nga xamante ne ñoo ko initié yal na ko yàlla fayit moom it ci jëf ju rafet yooyu te aar ko bu baax a baax aar leen yéen ñëpp incha allah donc moo taxoon tey suñu taxawaay fii ak suñu ñëw seet leen nemmeeku leen waaye ñëw massawu leen te it ma ciy woo képp kuy doomi Sénégal te gëm Sénégal kese waxuma nga gëm Sénégal ngir sa bopp parce que am na ñoo xam dañuy dundee Sénégal waaye dundal Sénégal la gën dundee Sénégal ndax ci Sénégal nga bokk donc booy dundee Sénégal na la leer bés di nga wan ci Sénégal loo xamante ne da lay fotloo te fot bi mën na la indi dee waaye ñaan nañ yàlla ñun ñi nga xam ne ñoo dëkk ci Sénégal doon ay doomi Sénégal yàlla dimbali ñu ba lépp li nga xamante ne ci biir Sénégal fii la amee te muy doon li nga xam ne du dëgg du yoon yàlla nañ yàlla may kattan beeg xam-xam beeg xel bi ba nga xamante ne njug taxaw ne temb xeex ko di dëgg dong di dox ak di wëy ci réew mi ndax réew mi métti na métti koo xamante ne fépp foo laal day métti bu dee njàng mi dafay métti ndax doxul bu dee santé bi doxul bu dee social bi doxul mi ngi dox ci ñooñu nga xamante ne pàcc moom nga xamante ne ñu ngi dundee askanu xaalisu askan bi mooy ñi nga xamante ne dañuy sàcc alalu réew mi di détourner ay détournements yoo xam ne c'est des détournements à la limite c'est ridicule parce que léegi la ñu daan sàcc sax bu njëkk ba da ngay dégg ay millions di tiit waaye léegi dañuy wax ay milliards te il ne parle pas de benn milliard ñaari milliards il parle de des centaines de milliards ndax bu demee ba am ñoo xamante ne dañuy dugg seen biir kër di fa sàcc ay millions yi millions te mun ñoo xam ne sàcc nañ leen millions ak fi réew mi toll gëm naa ni kuñ sàcc sa ñaar téeméer da nga ko yëg waaw donc tey jii ñun ñii doomi askan bi ñun ñii jeune u Sénégal gëm naa ni jot na tey ñu jóg taxaw ne temm xeexal suñu réew nag waxuñu ko ngay génne ay jaasi génne ay xeer di toj déedéet xeexal suñu réew xeex forme la am na forme bu ne y a des formes silencieuses mais y a des formes aussi actives forme silencieuse mooy ñi nga xamante ne mënuñu xëy na dem ca tali bi wala am nu ñu defee ñu ngi koy mettiloo seen biir xol waaye ñun ñi nga xam ne ñun ñooy jeunesse su Sénégal tey jot nañu jàkkaarloo ak ñii nga xamante ne ñoom ñoo bëgg yàq Sénégal parce que gëm naa ni Sénégal ngor amatu fi ruusaay amatu fi waaye yërmande yi jeex na fi ndax yërmande mooy àdduna ndax àdduna bu amul yërmande dara amul ndax yàlla daf ñoo yërëm ba mun ñu fay bàyyi ndax kenn ku ne saa yoo jóge yaa ngi juum te njuumte bi ngay juum yàlla mi ngi lay jox chance ngay def ay istighfar ku jéggalu ngir moom yërmande mën a wàcc moom ci yow ndax moom mooy ar-rahman ar-rahim zul jalali wal ikram donc su fekkee ni ñun ñi nga xamante ne on a été créé à l'image d'Allah subhanahu wa taala mun ñu doxalati yërmande kon ñun fu ñu jëm kon bu yërmande jeex xam nga la moo fay am jàmmarloo te bu jàmmarloo amee xam nga lan mooy am y en a certains qui vont laisser des plumes mais y en a d'autres qui resteront à vie waaye lépp lu mu si mënti doon pour Sénégal jëm kanam lam leen jaral ñoom ngir toog ci Sénégal di ko dëngal ba muy ñetti yoon parce que dama gëm ni man njiit bu jub gouvernement bu jub administration bu jub askan buy dox di jubal njiit bu dëng gouvernement bu dëng askan bi du ma ne dañuy dëng waaye duñ jubal mooy indi lii ñuy gis ci tali yeeg lii ñuy gis ci administration bi corrompre yeeg yëpp loolu moo ko indi ba day indi askan bu feebar donc ñun ñi jeunesse Sénégal tey jii on a un rôle important à jouer te maa ngi leen di xool di jàkkaarloo ak yéen man jeune sénégalais Khoureychi Thiam nekk jeune comme yéen ëppalewu ma leen dara ci Sénégal juddoo fi màggee fi yaroo fi de père comme de mère yéen doomi Sénégal mel ni man ñëw leen ngeen jàppale seen réew soxna na leen muy ñi ne fi Sénégal waaye ñi ne diaspora parce que gëm naa ne diaspora bi aujourd'hui ils ont un rôle très important dans le développement mais aussi dans le changement du Sénégal aujourd'hui la diaspora man Khoureychi Thiam maa ngi leen def un appel solennel seen réew mi ngi yàqu ñëw leen ngeen defaraat seen réew parce que tey boo leen xoolee am ngeen benn part bu importante dans l'économie du Sénégal donc ça veut dire que ni vous avez une part importante dans le développement mais aussi dans la bonne continuité de ce pays-là donc tey jii boo leen téye woon seen loxo yi
Sénégal dina ko yëg lool. moo tax ma leen di woo ngeen ñëwaat seen réew jàppale seen réew. ñu doxalaat ko tegal ko ci yoon ndax Sénégal am na lépp ñàkkul dara. aujourd'hui ñun ñooy ñii nga xamante ne dañoo toog ci nen boo xamante ne ay diamant ak i or ak i zircon ak i fer ak i gaz ak i pétrole ak i jën ak i yàpp mais tamit li gën a am importance muy wér mais wéru jeunesse. Le Sénégal aujourd'hui regorge d'une jeunesse forte, d'une jeunesse boo xamante ne ils ne veulent rien d'autre qu'une voix. Et cette voix a été fermée par un scrupule de personnes, benn groupe de personnes boo xam ne dañuy toog di dundee Sénégal. jot na nag tey yéen jeunesse su Sénégal yéen doomi Sénégal yéen doomi diaspora bi mais doomi Sénégal yi nekk ci diaspora bi ngeen ñëwaat tegaat seen réew ci raay bi jëmale Sénégal ngir Sénégal mën a tegu ci raay bi. asalaamaaleykum wa rahmatullah. amiin yaa rabbal aalamiin. balaa yàgg yàlla nañ fi ñëw fekk. amiin amiin mboolem kuñ téye ndox.